sama nday moo laa bàyyil sama poqataan yi ngay joqataan muy sama nday man damay toog di leen seen autorité yi seen yuux yi mi ngi riir ci samay nopp mun ma cee boole di jël yi appel dama sonn damay daqaar seen maam ñuy yuux rek temps yii passé dama bindoon benn affaire ne kii nga xam ni mooy Mame Boye Diao maa ngi ñëw ci yow Mame Boye Diao da ko gis rek tiit gaa yi ko yónnee ne wuy sama nday Mame Boye tey nga deeti moo laa ngay ñëw wóoy moo laa dama ko annoncé Mame Boye Diao laa annoncé ne Mame Boye maa ngi ñëwaat ci yow de wuy tey rek ne tëll ne acca live dara Mame Boye Diao scandale nangam booy Mame Boye Diao xaw ma dañ ko woo xaw ma dañ ko wax mais dafa xëy fajar woo sama benn nit fajar moo ko yee sa neen sa waa ji de dégg naa annoncé na ma Mame Boye Diao ci boppam de dégg naa annoncé na ma de waa ji ne ko annoncé la na annoncé na ko de boo dawul ma dee de annoncé na ko de copain bi woo ma train allo waa boy moo laa naka moo ma ne ko waa nice bu jàmm waa cool boy lu xew noonu man Mame Boye moom moo yee fajar gaa ne ma da nga annoncé benn live xaw ma ne ko si dama annoncé benn live dafa sàcc terrain jàmbur jox ko jabaram yeeg ak njabootam gi quoi waaw maa ngi document yi quoi mu ne ma koy man Mame Boye ma yee fajar gaa non ok d'accord parce que man xaw ma woon nu mu demee quoi léegi man dinaa ko woo laaj ko quoi woo Mame Boye ne ko waaye woo naa sa waay kay nee na kii Mame Boye no xaaral ñu lijjanti ko nañ calme rek nañ ko kii quoi loolu xam nga man affaire famille la quoi balaa mu cee dugg nañ ko xool luñ ko réglé parce que gis nga kooku sama yaay jabar la sama yaay jabar jo ndey ak baay seen wujj peccorgo bi moo sàcc terrain bi ñëw jox ma kayit ba après nag kayit ba ma teg ko ci suuf dafa lalal ba janax baa ko lekk wóoy yaay yooyu waaye jàpp ci waay moo laa bu ma rey waay wóoy waa ji waan ma ne moom voilà jàpp ci waaye affaire famille la quoi jàpp ci ma ne waaw mais xaaral nag borom dossier bi maire bi woote waaw moo laa de live bi mu ne ko maire dafa ndànk gaa yaa ngay woote ci suuf di déet bu déglu kenn moo laa ma ne ko noonu maire ndànk maire affaire de famille la te dégg na Mame Boye yuuxu na dëkk baa ngay riir ndax xam na ni bu may téegalee rek yomal xiyaam la jëm parce que temps yi yëpp ma nga yomal xiyaam te maa ko fa yóbboon temps yi la ñëwaat safara la nekkoon kon nag nu ñuy def mais déedéet bu ko déglu ma ne ko non maire xaaral rek defal ndànk maire ñoom nee nañ ñoom pare nañ pour discussion man jóguma pour yàq ay famille jóguma pour tasaare ay famille damaa jóglu pour régler situation Sénégal comme moom dóor naa Mame Boye Diao nalawul toute la nuit ba pare yeewu na fajar woo sama nit di wax kon dem leen ngeen régler ko familialement bu fekkee familialement bi doxul nga yóbbu ko justice bu la justice jaayee doole ñëwal ma Dakar maamam maire non moo laa jàpp ci yow moo laa ñëpp mën naa ñëw ci yow moo laa ma ne ko dafal naag dañ ko régler maire mais instant yi comme c'est familial dem leen ngeen régler ko familialement en attendant bàyyiwuma de maire dem leen régler ko familialement bu fekkee ni mun ngeen ko régler familialement jarul ma ci dugg mais bu ma ci duggee day régler wu de ñu fiy dëmb lépp bu mu duggee seen dossier régler wu na laajal nengeleer ponkal ma dama Dakar maa mu delloo suufu jàmbur ya xeex bu ma dugg day mat parce que man xeexu njaago laa yor sama xeex du jeex demal nga régler ko mais waaw maire bi jël benn live dugal ci beneen mbokk Mame Boye Diao moo laa yow xamee régler ko entre nous en attendant ma ne ko loolu laa wax maire bi nee naa ko dem leen ngeen régler ko entre vous boo leen ko régler entre vous mu sotti alhamdulilah boo leen ko régler wul entre vous maire bi yóbbu leen conseil constitutionnel wala feneen fu mu mën a doon cour pénal I don't know bu fekkee dañ leen jaay doole ngeen ñëw ma Dakar seen maam ñu delloo leen seen terrain ku weddi laajal Babacar Ngom Sedima wala nga laaj keneen ponkal bu fi riti ma ratt say day ponkal bu fi riti ma ratt say day man maa ko wax te xool baay seen caaya baay xool baay seen silibu nday xool baay seen stringu nday loolu laay dund ak autorité yi xool baay seen stringu nday xool baay seen caaya baay ponkal bu fi riti ma ratt say day maa wax loolu kon dem leen régler ko entre vous maire en attendant document yu ma yónnee yëpp mi ngi fii régler leen ko bu matul rek ñëwaatal ci man ma dugg xam nañ ma jinnee man dëmm safata wax magum jëmb te tamit dama ne golo la gën a xam kër gu am xaj golo moo la gën a xam kër gu am xaj maire bi na ma waa xaar ñu dem rek léegi ko en attendant kon nangam bu maire bi maa ngi numéro am maa ngi Facebook am ña ngay déggante calmement réglé leen ko boo leen ko jaayee doole rek ma rat seen day maire baa ngi noonu delloo leen ko terrain delloo leen ko suufam xam ngeen bu baax yéen a ma ñaan may naa leen en attendant maa ngi leen di déglu delloo leen ko suufam wala ma yóbbu leen laabi siina àllaaxira comme nu ma ko defee seeni morom ak nu ma ko defee ñu leen ëppoon doole fuuf voilà wax naa leen ko nag ñoom dégg nañ
donc autorités yi noonu lañ mel ak man bu ma daqaaree seen maam rek ñu wut seen mbokk yónni ci wetu Mollah dama la wax ak Mollah nu jàpp ci yow Mollah ki mujjee ñëw moom Mansour Faye ko yónni tey kii Mansour Faye yónni mu ñëw bëgg a décrire Mansour Faye comme benn yenent yàlla Mansour ku baax la Mansour ku jullite la Mansour ma ne ko Mansour sàcc la jàppale ba ne Mollah yow sama càmmiñ nga ne Mollah jàpp ci Mollah ndànk rek ndànk nee naa leen Mollah xol bu rafet la am xolu jamaa la am bonut Mollah da lay décapité mais balaa laa décapité bu fekkee mun nañ discuter ñu discuter mais man soxoruma bonuma xolu jamaa laa yor boo ñëwee yërëmtalu ñaan ma saraxuma ñu xool nuñ koy lijjante calmement dans la discipline yar ak teggin bu ma la mënee wax ne la demal nee ko mu delloo xaalisu jàmbur waaw demal na delloo xaalis jàmbur na delloo terrain jàmbur na bàyyi doole bi muy kii na bàyyi fenam yi man dama lay wax de du ma ñëw rek attaque dama lay wax boo ko demee wax loolu boo ko réglé mais ay kaar naa ko boole yow nga déglu ko daw du ma ko def waaw du ma ko def kon nag jaajëf ay kër may jël ci kër yi événement mbër gu yow ngay wuti ay jeeg ji nee na yan jeeg ñoo ci gënoon nooy dinaa la yónnee liste yi seen jeeg yu nooy yi ñi mais takkuñu leen de jeeg yu nooy yooyu takkuñu leen de ay doomu pauvre lañ rek yu ñuy tëddee mais ñoom seen jabar yi nooyuñu de jeeg yu nooy yi ñuy lu ñuy moxañe noonu seen jeeg yu nooy yooyu du seen i jeeg de ay suñu jabar yi la suñu jabar yi ak suñu sœur yi ñooñu la ñuy moxañe de ñoom ji boo laalee si jeeg yooyu tooñ nga doomu jàmbur ndax du seen i jabar de ñoom amuñu yu nooy de buñ amoon yu nooy duñ dem ci suñu sœur yi di leen moxañe di leen pamte yow tamit bàyyil jeeg yi ngay wax waaye seen jabar yi moom kenn nooyu ci moom suñu sœur yi la ñuy tëddee ak suñu ñeneen ñi jàpp ci rek nag ji te yàlla tax jëlal ci terrain yi rek nag ak ci xaalis bi seen jabar yi genre Coura Macky lañ de seen jabar yi dañoo dëj ni Coura Macky seen jabar yi moom ji buñ la ko joxoon sax doo ko jël seen jabar yi buñ amoon lu baax ci seen jabar yi danañ jël ci suñu séeréer suñu jeeg yeeg yooyu yu nooy yi di leen moxoñe di leen jox xaalis ak terrain ki kayitu kër ak oto yow tamit seen jabar yi ñoo comme Coura Macky boo ci bëggee nag demal jëli sëqati na mëq di bëgg a dee seen jabar yi de yi ñu yor seen kër yi comme Françoise Hélène Gaye ay waxëñ lañ buñ toogee sa kaw buñ la doxatee nga yàqu sangu du la tax a set benn saabu mun la setal saabu ma marché sax du la setal sama révolutionnaire bi waaw ziar mbaa yeewu ma la non. mais kili Touba wallaay booy soog a ñëw. waaw macha allah kii mooy kilifa kër gi quoi kii nag. Macha allah waay yal na ko yàlla xaare àjjana yal na yàlla leeral bàmmeelam mère yaayaatu ku baax waay baaxoon. amiin yaa rabbi. oui mais kilifa gars yi dañ la nam xam nga yow am na benn moment ñëpp la gis nga nekk au devant de la scène di combat. di fight nekk au devant ci affaire Sénélec partout mais gars yi gisatuñ la léegi damay dégg nit yi naan noo kilifa gars yi dañ koo wàññi gars yi dañ koo dammat te ma xam ne nu nga wowlee nu nga dëgëree bopp ma ne mais est-ce que ñi xam nañ kilifa mais landing kese non waxal ak sénégalais yi parce que man ku ñuy décrire du yow kuñ naan dafa ragal ak dañ koo wàññeek dafa daw ak day moytu xam nga xam sa waay. xam sa waay daal. xam sa waay daal dafa xaw ma nan laa koy waxee sax. non dafa neex da ngay xam. atu yàlla ngi nii. gars yi ñu ngi bëgg ma teew ci seen plateau yi wala ci seen live yeeg yooyu. mais bon xam nga il faut qu'il t'appelle d'abord. waaw. pour am sa aval et tout. mais boo xamee sa waay rek danga xam fu mu koy jaar. dëgg la. xam nga ni yow rek a ma saño woo rek ne ma bëreet waxal ak sénégalais yi. mais waaw loolu de dëgg la moom dëggal daan. non dama laa xam nga gars yi ñoom virtuel bi la ñuy gis. non gars yi virtuel bi la ñuy gis. mooy këtt na jonn. waaw lii la olof naan këtt na jonn. barke Rasulullah xam nga lan moo neex. tubaab naan ko waaw. xam nga gars yi dañoo tëb rek gis ñu nag dañoo tëb rek gis ñu tamit. kili
gars yi dañoo tëb rek gis ni dañoo tëb gis kilifa gis caat gis moor gën xam nga gis ay gars yi raak nii gars yi foog ne ay genre xam nga fekk ñu jaar AVC googu jaar bustaan